xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Al Lamine Lo di secrétaire général bu gouvernement bi yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne si waxtu bi ñuy wax ni dundin bi ak nekkin bi ci réewu Sénégal métti na lool waaye nag ne mesures yu bees yi nga xam ne moom la état bi daal di jël dina daal di sabab condition de vie yi gën a daal di métti lool ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Al Lamine Lo ne président Macky Sall ak régime am ginnaaw bañ leen di wuti ci bopp réew mi ne ñooñee dañoo presque vidé woon keesu état bi yóbbaale xaalis bépp bu fi nekkoon. ne li ni mel nag moom moo wàcc ba ci askan wi daal di sabab ñuy dund lu méttee métti ci réew mi di Sénégal ci koom-koom waaye nee nag gouvernement bu bees bu fi daal di nekk amut choix ndax ne par la force dina jël ay mesures ngir daal di fexe gouvernement bu bees bi bañ a nërmeelu te li ni mel bu ko namee amal faa mu jël ay mesures yi nga xam ne dina daal di métti lool ci askanu réewu Sénégal. ne ci mesures yooyee bu si jiitu moom mooy que ne état bu Sénégal dina daal di dakkal subvention yi mu daan amal jëmale ko ci courant bi waaye tamit dina daal di dakkal subvention yi mu daan amal jëmale ko ci essence bi ak gasoil bi. te ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne courant dina daal di yokk waaye tamit essence ak gaz dina daal di yokk ci réewu Sénégal. waaye tamit ne ñaareelu mesure bi moom mooy que ne état bu Sénégal day wàññi yenn salaire yi nga xam ne état bi si wàllu boppam moom moo koy fay yenn DG yi te ne salaire yooyee day ëpp 10 millions di dem. ne salaire yooyee tamit état bu Sénégal fas yéene na ko daal di wàññi. waaye tamit ne état bu Sénégal dina fi daal di jëlee exonération fiscale yi mu daan amal ci yenn produits yi douanières yi nga xam ne dañ doon dugg ci réewu Sénégal. si li ni mel tamit ñu déggee si que ne am na ay produits yu doon bàyyeekoo bitim réew di doon dugg ci réewu Sénégal dinañ commencé tamit di yokk ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.